West Africa and Central Africa. Kàttan loolu bu baax a baax léegi ñu am mbégte ànd ak suñu xarit yi Mbaye Babacar borom ñetti butéel ak suñu géwél bu mag bi Bourkouma Mbengue is in the building, Maxima is in the building. Okay, Captain, happy birthday to you and whole family. So tonight, on behalf of the whole music fraternity in the world, Prince R, thank you. Daddy Damabuga again titled Titi Bari Bagasa, Prince R once again. Legina, Choli in the whole world from United States, Lila, Lola Joti the best female artist of the year 2019 for West Africa and Africa. I'm there. sama naka ko moom moo ko gañee ñu naan ko Ndeye Fatou Tine tàcc leen loolu waaye loxo ci kaw dama ne bi may jëlmaat ci Sénégal yi tubaarkàlla bi ñu soog a dugg fii Sénégal di ko ñaanal yàlla ko jig trophée bi yàlla nekk awards bu gën a mag ci àddina tàcc leen Tine bu baax a baax a baax a baax waa di nuyu Mbaye Mbengue bi nga xam ne ni nii taxaw grand tailleur bu mag bi di nit ku baax tubaarkàlla macha allah rue 31 angle 6 lu xew ci jamono tubarkalla ànd ak Bourkouma Mbengue nii Mamadou Ndiaye Mbengue ànd ak Amina Niass Koumdala barki yàlla mel ni héritage yi noonu VIP people kon nag Ndeye Fatou yàlla na jig yàlla yàgg ci barki yonent yi di nuyu Alay Bari di nuyu soxna moom mi Mbàkke mi ngi ngeen toog dañ def déplacement dérangement ñëw ci yow kon bés bii Ndeye Fatou du chance mérite la yàlla la jig yàlla nekk ay trophée yu bare yow li ñu ñàkk ndax dama ne kuy sa gaay mer faya ku la jur Alaaji may si ba nga àjjana yow lii du chance mérite la yaay Fanta yaay Karim macha allah yaay Mohamed dama ne ana ma mi fa bi mais yee sa kaw tubarkalla lii du chance mérite yàlla la jig champion nga ne su loolu weesoo